jërë ngeen jëf mbokku internet yi ñuy suivre partout dans le monde ñu ngi waan mbégte bu baax contentement ñu leen di nuyuwaat waa di njëkkee suñu kaddu baatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñuy jaalaat bu baax a baax suñu mbokk bi nga xamante ni moo fi bàyyeekoo di sëñ Fallou ñu gën nga xam si Fourrière macha allah Sa Touba nag yaakaar naa ñu ñëw fekk tey si bisu sarax bi fii nga xamante ni mooy Grand Yoff moom lu bëri li nga xamante ni xamoon na ko si feebaru Fourrière bu ñu guddal dañ koy nuyu mbokk yi bàyyi ko mu nuyoo yéen ginnaaw bu ñu ko jaalee ki nga xam moom la ñu bokk di Fourrière sëñ bi maa ngi lay nuyu amaan mbégte jàkkaarloo waaw bu sant yàlla di ci yonent bi maa ngi lay fay di leen ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm tànk yi nga xam ne moom la ñu wax noonu def na ñu jaale wax Sénégal yëpp nga xam ne kii nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Fallou Guèye doonoon kenn ci ñun ngir taalibe bi yàlla boole ñu ak ay famille ay magam ay rakam ba ci sama yére yu bëri yu may sol magam moo ma koy ñawal dama ko jox muy baara sama njaxas may sol yëpp daanaka moo koy ñëw dama koy indil ba nii may waxee yow nii jour bi sëñ Fall bi noppal tombate na leen di ñawal ma ay njaxas ba waroon na koo liggéey indil ko mu ne ko maa ngi nii ci kër gi ndeysaan ci leen coupé dans 10 minutes rek ci la taw dañ koy ñaanal yàlla nag fee mu tëdd gënal ko fuuf fii mu jógee te rafet nañ ci njort bu baax a baax ndax ci bërëb bi nga xamante ni fa lañ ko denc ñu denc ko ki nga xam ne mooy Maam Jaara Madina muy mag ci ku tedd ki borom Sàmm bërëb boobu itam doon bërëb boo xamante ni fi ñu ko denc noonu moom dafa dem 4 jours 5e jour ci la noppal ñu yóbbu ko vidéo bi ñu la ko wonoon sax da ngay yéemu fi mu toogoon noonu ci pied bi fi mu toogoon foofu lañ ko denc wallaahi lazim ndax ay maamam ak magam ak yooyu yëpp dañ leen fa denc mu dem fa ñëw seet si leen ñaanal leen nit la daal koo xamante ni day dem ñu door koy xam waaye ay mbokkam xam nañ li may wax bu baax a baax yal na ko yàlla xare àjjana di rafetlu bu baax a baax ku mel ne Alioune Seye 2 ku mel ne Assane Albouri Miiru Diagne mbër yëpp rek Bécaye adversaire am def geste bu rafet ndax nga jàkkaarloo nit ngeen am lu ngeen seexoon mu bàyyi ko fi nga bàyyi sa lépp ñëw fi kooku wax dëgg yàlla def na loo xamante ni yëfi julli dëgg la def ñu ngi koy ñaanal yàlla mboolem ko fi teew bor bi yàlla nañ la ko yeex a fay ci barke Seydina Muhammad vraiment ñii ay référence lañ ay royuwaay la ku mel ne Alioune Seye 2 ak Lassana mi ay ñoom Lirou Diane ay Albouri ay référence lañ parce que saa yu leen gisee rek ci ay soxlay doomu aadama ci ay yittey doomu aadama nga leen di gis xeebuluñ kenn dara parce que kenn ku ne am nga ay yitte waaye gis nga ko li Fallou di doon xale bi fi bàyyi ko ñoom bàyyi nañ seen yitte yëpp ñëw teewal ko kon yal na leen yàlla fay seen xol yàlla may leen fan wu gudd ak wér gu yaram ba liñ bëgg seen àdduna ñoo ko xam yàlla na leen ko yàlla defal ak mboolem ko fi teew mais daal nit la koo xamante ni man dafa ma jege woon trop. waaw kon yow yaakaar naa mujj mu feebar bi yow nga suñu bëri. waaw parce que moom yàlla dafa dogal bi mu nekkee Casamance dafa jógee ci combat bi passé rek mu dem Casamance dem di liggéey biñ déggantee téléphone dana ma waay man de maa ngi Casamance bi bàyyi xam nga rek toogaay bi foofu Dakar amul njëriñ te fii da nga mën a liggéey mën di entraîner te man bëgg naa samay soxla ma koy fajal sama bopp quoi di mën a dimbale waale samay parents baat boobu la ma wax ma ne waaw loolu de yàlla na la ci yàlla taxaw ñu waxtaan ma nag moom waxtaanu àdduna bi màggal gi gisee ci la dajale lim amoon foofu yëpp mu daal di ñëw Touba Mbacke ci kër maamam bi nga xam ne mooy lépp bi mu ñëwee ci maamam dana ko maam dama bëgg ñu xam ne yow yaay kan dama lay teral moom moo dem jëndi peinture ci loxoom xaalisam
jënd matériel yi mu war a peinturer kër gi ménager peinture bi defar lépp simmeeku sol tëni peinture kër gi ba mu daj yëpp kër maamam ba mu daj boo ko ñëwee da nga naan kii fan la jàngee métier bi mu defar ko te jàng ko jënd ay ventilo dugal ci kër ga woo gaa yëpp na leen ñëw leen màggal si xaritam yëpp mu leen màggal si leen biñ demee ba ci màggal gi jour màggal bi ci la commencé am leneen lu ñu yëg ñu bokkul ci moom yàlla dogal na bi muy njëkk a ñëw sama kër ñoom jëm suñu woon sama kër boobu dañoo jël benn Mbàkke Touba teg ko ci mu ànd ak xaritam yi parce que jaaxaloon na leen ñu ànd ak moom di ko yóbbu hôpital léegi yoon bi ñu jaaree ndax màggal gi xam nga day xat yoon bi ñu jaaree dañoo teggi jaar sama côté kër bi ñëwee ba toll sama kër moom moo leen yóoxu na leen bu leen jàll kër Sa Touba ngi nii ñuy jàll mu araftu leen ñu freiné daal di arrière oto bi Mbàkke Touba ba sama bundu kër ñu wàcc mu wàcc rek la ngaam moom saa maa ngi nii yow xam nga lépp barke Serigne Touba yow ñoo bokk lépp yow xam nga lépp dugg sama kër ñu toog waxtaan. te hôpital la jëmoon. waaw mu bàyyi lépp toog waxtaan vraiment muy wax yoo xam ne yow da ngay xam ne kii du moom. waaw moment boobu du moom. non mi ngi dañuy wax yu leer yoo xam ne da ngay mën a xam ne kii nii tey après bi mu demee nii ngay door a xam kii li mu la doon wax mooy lan. lu si gën a retenir wax jooju dañ nga si gën a jàpp. waaw li ma si gën a jàpp mooy dafa ma njëkk a wax ne ma saa moom bu ma la tooñee baal ma àq man soo ma tooñee baal naa la saa yow sama mbokku taalibe bi ndeysaan ne ma man Serigne Touba rek laa bëgg mu ne man Serigne Touba rek laa bëgg kenn mu ne ma saa man Serigne Touba rek laa bëgg te man Sëñ Fall lañ ma tuddee man bon waruma dama war a baax ma ne ko yow baax nga ba pare te léegi ci biir feebar muy wax ak man nii ma ne ko yow Fall yow baax nga ba pare kenn gënu la kenn mësul a dëgg ci lu bon kenn mësul a si gis te jafe na nga doon ndaw xale yi jox la bopp nga dëgmal la ba pare nga dëddu àdduna yow Fallou ci ay cant rek lay dem du dem ci dara lu ñàkk fayda barke Serigne Touba mu ne ma dama bëgg a woote ay cant sama kër maam dama bëgg a def ay cant foofu sama kër maam ndax li ma bëgg a liggéeyal Serigne bi faaw ma defaat ay cant sama kër maam itam teral sama maam yu xam. loolu après màggal la. après màggal ngi lépp ci biir feebar bi. gis nga cant yooyu bi mu ko defee ci kër gi biñ jànkat yi fa doon jàng maa leen mujj dem wooyi indi leen biñ ñëwee ci cant gi. bi jànkat yi jàngee ba pare avant ñuy tekk rajo yi moom ci boppam moo tëddal boppam ci basang bi daal di defeenu ma ñëw na ko galas waaye ñibbi munu saa baal ma gunge bi mu ne ma baal ma gunge bi ndax sama xol moo sedd fi mu toll nii li ma bëggoon lépp am naa ko daal di defeenu ci basang gi nii daal di jooy barke Serigne Saliou li may wax ay magam ak yëpp a nga fa woon mu tëdd ci basang bi nii defeenu ne ma li ma bëggoon lépp am naa ko daal di jooy jékki-jékki daal di ne jërëjëf Serigne Touba ma daal di dugg sama oto ma daal di dem ma yaakaar ne ci la yem de mu xëyaat woo ma téléphone ne ma maanaam mbégte mi ma am sax maa yàlla rek ko xam sax kontaan naa ci yow yàlla na la yàlla fay gis naa ni ma taxawoo tey loolu su amee ñu dund ak moom lu bëree bëri ak jullite gi nekkoon ci moom est-ce que xam nga ne Fourrière danoon am combat ñëw ci man am na vidéo boo gis ma estate ko sama biir oto danoon am combat ñëw ci man barke Seydina Mohamed bu nangu turu adversaire am bi muy bëreel sax du ma ko jox billaahi wallaahi taala man la daan ñëw ak maamam bi nekk foofu noonu mooy maamam boobu noonu fa la daan ñëw bu ñëwee sama kër ñi mu daan àndal play bi laay taal sama salle bi mu toog di jeu play su ma la déggee yërmande bee bëriwul dëkkul la moom du la jox turu mbër laa bu muy bëreel sax du la ko jox barke Serigne Saliou mosuma jox turu adversaire nekkul sax ci yooyu soo ñëwee dana la man daal sa waay xoolal waaw sama yaram na dox rek waaw man moom du ma def kenn dara lu ma waaye defit baal naa la barke Serigne Saliou moo tax man la kii dafay dem nga xam ne kii te biñ koy denc sëriñam bi nga xam ne moom la yaakaar bi mu ñëwee li mu njëkk a wax mooy ko am taalibe la da ko seereel moom sëriñam mu ne ko am taalibe la tas fuñ mus a woote kenn du ko jiitu sas yi buñ musee woote kenn du ko ci ëppale
tey daawut siggi xool ma kanamam gi mosuma jàkkaarloog moom bët ak bët te loolu ñi ko xam ñëpp xam nañ ne loolu le naturel moo ne ci moom foo ko fekk day ree image yi nga gis ci moom yëpp yi muy ree ngay gis ci bëgg fu mu dëkk nag muy bañkat nag yàgg soutenir famille kon tey fee mu soonu ne tey dama fay njëkk a gis yàlla na doon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amiin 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 ndax kooku moo gën ñëpp te am nañ ci yaqini bu baax a baax ndax foo xam ne Maam Mor Jaara borom sàmm moo fa tëdd ba pare Sëriñ Tuubaa waxal boppam ne ñeenti fay moo am ku koy liggéeyal mooy yàlla dina la fay yonent bi dina la fay Sëriñ Tuubaa dina la fay borom sàmm dina la fayal boppam kon moom bu fa nekkee rek xel war naa dal bu baax a baax rawatina nag mu màggal si ñibbi si waatu Dakar ba ni mu génnee àdduna maam da ngay xool mbir yi fi mu dikkee te li ci gën a garaaw moom dafa toog daal ne daa mel ni suba la 21 sama anniversaire suba la nga maam xam nga lépp daal suba la 21 kon suba mooy loolu daal di ñëw ci magam ju jigéen ji nday xet yi ne ko man damay dem ndax ne ko damay dem mu ne ko damay dee te ci jour bi muy dem ba ci fat lay mi nga xam ne moo ne ci kër bi muy dem marché moom moo ko gunge ba ci buntu bi lëng ko nii mu dem marché ba ñëw mu nekk ak ñoom ci kër ga waxtaan ak ñoom dafa ñoom lépp ba yaayam toog ci ëtt bi nii mu ñëw toog ci ëtt bi ñëw jël boppam teg ko ci kaw yaayam nii di waxtaan ak ñoom ci la jékki-jékki daal di papa ne añ na ba suur naan def ci tournée ba fa la génne àddina nu la ak seen moom ay kàddu yu muy dugal jox na ko papa bi ne sa yére bi bees tax nga yëkkati jox ko ne ko sol yére bi waaw moom sama frère la dama ñëw fekk ko ci feebar bi comme que moom jublu na ma su ma gisee rek day ñëw kottandu ci li muy feebar mun na nekk ak gars yi nii turbulé def la mais su ma gisee rek dafa kersa dafa mos a am suñu diggante mënu ma ça daal di may langaamu te sama yére bi daal di jël yére bi jox ko solal ko boole mbubb mi lépp jox solal ko ne ko nag léegi nañ ko nuróole maa yow comme que am naa ci ñaar ndeysaan vraiment daal nit la koo xamante ni daal mission la doon dox rek waaw mission la doon dox ndax mosuma dégg ci làmmiñam bi lu ñaaw lu rafet rek laay dégg ci làmmiñam bi te yaakaar naa moroom nawleem yi ak yéen journaliste yëpp ngeen ko seere kenn xamu ko ci lu ñaaw Fourrière milieu làmb li muy doon xale kenn mësu ko ci dégg ci loo xamante ni luñ ko war te dégg la su ñëwee làmb fi mu war a yem lay yem nitu kersa la woon nitu kersa la mais daal li mu mën a seet daal mooy ab taalibe la waaw loolu moom xam naa ko quoi Baye Fall bi daal lay dund moom sëriñ bi képp ko ñor wallaahi laazim am na solo kontaan nañ ci yow ngi delloo di santaat yàlla bu baax nag di ñaan yàlla li yàlla na gëj ci gox bi bu mënoon a ñàkk dañ naan yàlla bu mu fi amati waaye nag yàlla sama borom bi lépp mu sàkk ci àdduna rek bi mu lay indi tàggul kenn buy jël du tàggu kenn te li nga xam ne mooy yóbbu Ahmadul Makkiw del si yóbbu Ahmadul Makkiw du fi bàyyi kenn mu yóbbu Yonent bi yóbbu Serigne Touba yóbbu Maam Alaaji Maalik képp kuñ sëgg say nopp di la ne la def yi desi dañ lay nax yàlla rek a fi nekk rabbi samawaati ñu ngi ñaan ci barke bu kaana àqan barke Nuuru Daarayni Fourrière yàlla na ko yàlla xare àjjana ci barke Serigne Sall vraiment doon na nit koo xam ne daal yàlla rek lañ koy seeral mais yàlla na ko yàlla fay xolam daal sant nañ ñi fi teew ñëpp nag waa Grand Yoff fii bi Fourrière wàccee ñoon Ndandi Fall gars yi kenn desut ñëpp déparé fële jógee Grand Yoff jël seen i biis ñëw Touba yegg si fa ñoom ñëpp fekkee denc bi Zarko ne ko fi mais Papa bari mais amuñu jàmm depuis boobu ba léegi ba nii may xew nii Zarko chaque instant mi ngi woote ba sànq rek passé naa ko Alioune Seye 2 ak man Albouri mu waxtaan ak ñoom maam affaire bi jëlee ko kaw boo xam ne moom pour mu ñepp gi mu ñëm gi wax sax problème affaire bi da ko touché yàlla ñu koy ñaanal yàlla may ko xolu muñ rek ak mu làmb daal yàlla na fi liy gëj yàlla na fi liy gëj ci barke Seydina Muhammad ñaanal ñi nga xamante ni ñoo fi bàyyi ko ñëpp
yàlla xare leen àjjana ci barke Seydina Mohamed jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf